asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba juróom-ñaari fan ci weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru sàttumbar ci atum ñaari junni ak nit ak benn. juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na ci lépp li ñu ciy teeti rek watandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalu yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub jëm ci moom. astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayyum wa atubu ilay. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp luy màndal sàngara la te lépp luy màndal dafa xaraam. xadis bi muslim moo ko génne. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu muskirin xamr wa kullu muskirin xaraam axrajahu muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak benn, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn, di so juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom-ñaari simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.